Anta Samb di la dalal ci plateau Petit Déj waaye itam bàyyi la nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. jërëjëf soxna Thioro aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala miftaahi daari salaam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. soxna si ñu ngi lay nuyu soxna Thioro xalifa Arabi Niass comme ni nga ko waxee léegi di nuyu soxna Fatou di nuyu sëriñ bi di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp ak ñi seetaan waaye di leen indil nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. amiin yaa rabbi. mu jaar ci mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gépp tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mamoun ba ci kër Serigne Abdou Gora nuyu suñu xalifa ba xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun di Serigne Abou Mouhamed ñu teew fi ci ndigalam ak mbooleem comité d'organisation bu màggalu Daaru Salaam ci kàddu Serigne Cheikh Anta mu Serigne Modou Rokhaya di bég di ñëw Walfadjri Petit Déj soxna si di la fekk si ci plateau bu am solo bi. jërëjëf Fatou ñu fas yéene waxtaanee tey jii sunu beneen maam boo xam ne aussi kenn du naatable liggéeyam ci wàllum diine gi waaye itam ci côté bi nga xam ne foofee la bokk muy maam Cheikh Anta Mbacké Gawane. donc dañ lay bàyyi rek nga sóobu ci liggéey bi. waaw Thioro comme ginnaaw suñu invité di Cheikh Anta Samb ñuy wax maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. di ko borom dërëm ak gërëm. borom dërëm lan moo tax ñu koy dàkkantal loolu. waaw borom dërëm ak ngërëm. borom dërëm ak ngërëm moom la ñëpp soxla. ndax koo gis ci nituk yàlla këru diine wala koo gis ci nit kër gu lislaam ngërëm la fay wut. koo gis ci àddina muy daw tamit di xëyee ko wàcc dërëm lay wut. dëgg la kon dafa mel ni moom moo dajale saadatu daare nii. mooy dërëm ak ngërëm dërëm ak ngërëm nag li ko waral mooy moo njëkk am ngërëm ci sëñ Touba su nee la kan la sëñ Touba njëkk a defar wane ko mooy rakkam ji ko njëkk a topp. sëñ Moussa Ka dañu ko yaay jëkk fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba ndiruwul ak kenn kon kooku mooy ki njëkk a am ngërëm ci sëñ Touba. ndax sëñ Touba dani ridwanullahi la yor mooy ngërëmal yàlla te du ko joxe lu dul ndigalul yàlla. kon ndigal li njëkk a jóge ci suñu borom jaar ci yonent bi ñëw ci Serigne Touba mooy gërëmal Cheikh Anta te rafaatale ko dëkk bi nga njëkk a am muy Daaru Salaam borom dërëm nag mooy moom. dafa am loo xam ne ni baatinub sëñ Touba ci dugg waaye daf daan liggéey nag. daan liggéey yàlla joxoon ko wërsëg woo xam ni lépp ndax sëñ Touba ne ko woon nag ma téel sama zahir yonent bi nee na ma jox la sama zahir te téel la sa baatin ca Gabon te nee na moom mu jox ma zahiram te téel ma baatinam loolu la Serigne Moussa Ka di nettali ki yee yoroon mbiram ki yee yoroon liyam yàlla dogal nag mu nekkoon koo xam ni daf daan jënd ay kër. diggante Tëngéej Ndar nekkoon koo xam ni entrepreneur bu mag la woon daan tabax ay kër daan jënd aw jiwu ci tubaab yi di ko jaayaat te loolu doo gisee jullit bu nekk war na ko def. mooy suñu royukaay di yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaar na ci liggéey. te Sayyidatuna Khadija ko doon liggéey. dinañ ñëw ci côté entrepreneur bi mu nekkoon mooy pour xam leen ni maam Cheikh Anta Mbacké taxawaayam ci sëñ Touba ak ni nga xamante ni noonu la ko taxawee ginnaaw ba sëñ Touba jógee Gabon. waaw moo loolooy màggal gi. mooy ginnaaw bi sëñ Touba jógee ci géej gi loolu mooy màggal gi. ñibbisi bi mooy màggal gi màggalu Touba mooy dem gi. ñibbisi bi mooy màggalu Daaru Salaam. kon da ngay xam ni ñaari màggal yooyu ñoom la ñoo doon ñaari màggal yoo xam ni ñaari màggal yu symbolique la wala yoo xam ne la taarix da koo indi bu bëree bëri. ndax Daaru Salaam rek ngay gis sëñ Touba di ko tudd ci xasaayid yi di ci teg Touba. lakka Daaru Salaami rabbi wa Touba Daaru Salaam lay njëkkee teg ci Touba. sëñ Touba dañu yàlla may na ma suuf soo xam ne am naa ci ñaari kër gu njëkk ga nag mooy Daaru Salaam ga ca des mooy Touba. lii jut bi aw bati ilaa Daari Salaam yàlla nag ma delloo sama dëkk bu tedd ba ci Daaru Salaam li nga xam ne nag mooy màggal gi li nga laaj mooy ñibbisi sëñ Touba gi ñibbisi bi nag sëñ bi dafa jaar fépp waaye fi nga xam ni fa lañ ko ganalee te nganale ga tey jii ñibbisi gi di tawféex ci réew mépp ndax bi muy ñaan sëñ Touba du ñaan mukk ni ñi aju ci man déedéet moom duy ñaan lislaam a ko taxoon ijaaru juuxay ilaa xaw mi saadatana wala tag fi naa yow ma jëm ni xalqi niirana yàlla na nga def sama ñibbisi ca réew ma muy texeeg waa réew ma yëpp wala muy ndimbalu réew mépp kon sëriñ bi moom dafa universel ci lépp bi nga xamee ne nag ñibbisi na jaar fi mu jaar wàcc ndakaaru jaar fi mu jaar fépp waaye fu mu jaar rek danaan seex nëg ma fu ma jaar dama faa jaar waaye ci yow laa jëm si ngan googu nag ma ko defaloon
Serigne Moussa Ka nettali na ko nee na dafa woddu garab ya fukki xar ak ñaar fukki giléem ak ñaar fukki nag ak ñaar lu ne mu rey ci fukk ak ñaar kooku ngan googa nag wax nañ ni keroog yan fa doon naan ci yu sedd yëpp muy liminaat wala lu demee noonu sëñ Gaawaan da ko commandé woon Maroc ci ay xariti naaram lu ne def na ko keroog loolu nag mooy màggalug Daaru Salaam mooy nganuk Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi ñibbi si Sëñ Touba te maam Cheikh Anta nganale ko ngan goo xam ni yoonu murid yëpp la ko defal l'islam bi yëpp la ko defal te fu mu jaar dafaa jaaroon waaye képp koo xamee ni gis nga Sëñ Touba gis bu yaatu yaa ngi ko gisee Daaru Salaam Daaru Salaam la sax ab diir nganale ko fa wax ko ne ko nag Cheikh mu ne ko Mbakke mu ne ko yàgg koo àndal rek am ngeen ritwaanullahi muy ngërmal yàlla. donc loolu mooy màggal gi. rapport Sëñ Touba ak ki nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Anta Mbacké nan la tëddee woon. waaw Sëñ Touba ak maam Cheikh Anta ñoo bokk baay. waaye Sëñ Touba ak maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ndax waajuru maam Cheikh Anta di soxna Anta Ndiaye daa doon maam ci Sëñ Touba ci wetam. te soxna Anta Ndiaye mooy ki nga xam ne moo njëkk kër Maam Mor Anta Sali xam nga soxna Anta Ndiaye soxna Fatou lu ko indi kër Maam Mor Anta Sali soxna Anta Ndiaye Maam Mor Anta Sali ak soxna Anta Ndiaye seen ñaari baay bokk benn baay Maam Mor Anta Sali maam Ballay sama maaram soxna Anta Ndiaye Ibrahima Mooñ ak maam maaram soxna Anta Ndiaye Mbacke soxna Asta Mbacke la tudd waaye waajuram soxna Kanni Saw moo daan def lu mu am mu dem ñu wax ni am ku fa jaar ku tudd Anta Ndiaye ni nañ ma koy woowee dina fi sax bi suñ borom dogalee nag Maam Mor Anta Sali may ko cërum njëkkee ngir nit ñi mën a xam cërum njëkkee boo xam ni moo war a wàcceel Maam Mor Anta Sali waajur Sëñ Tuubaa soxnaam ba ñu demee ba ngoon ba guddi soxna sa Maam Mor Anta Sali waroon na ñëw am ngànt ñëwtul daal soxna Anta Ndiaye daal di wax ni ndax araam naa ko ñu ni ko déedéet mu ni kon de damaa bëggoon du ma seetaan mukk lii di am damaa bëggoon sama càmmeñ la suñu ñaari bàyyi bokk bàyyi waaye ñu fas suñu diggante ma dugg ca néeg ba ma waroon a wàcce soxna far wàcce fa sama bopp man kooku noonu la diggee kër Sëñ Mor Anta Sali mooy ki nga xam tamit moo dem jëli soxna jaara indi ko kër Sëñ Tuubaa kër Sëñ Mor Anta Sali ndax waajuru soxna jaara di soxna Asta Walo Mbàkke moo ko yar jàngal ko alxuraan yàlla dogal nag mu jëli soxna jaara indi ko kër Sëñ Mor Anta Sali kon jigéen ji njëkk a annoncé Sëñ Tuubaa mooy soxna Anta Ndiaye kooku mooy waajuru maam Cheikh Anta kooku nag maam Cheikh Anta nag ku Sëñ Tuubaa faggu la ndax Sëñ Tuubaa liggéeyal la yàlla ba lu waay doon ci moom moo la ko doonale ci boppam suñ borom may na ko loo xamee ni lépp loo xamee ni nit doon na ko ci moom moo la ko doonale ci boppam ndax suñ ci may yi ko yàlla may la bokk borom gaawaan nag gane àddina 1865 ca Poroxaan lim doon ci Sëñ Tuubaa nag mooy ki nga xamee ni modèle bi nga xamee ni moom la Sëñ Tuubaa wane ci lépp nag ngir ñu mën koo roy ndax nag bi ko Sëñ Tuubaa di defar bi ko Sëñ Tuubaa di seexal di ko jox dëkk bi mu njëkk a am boobu amagul 20 ans yàlla dogal bi mu gënee àddina Poroxaan wax nañ ni ci fajar bi sëñ bi jullee ba noppi rek daa ñëw ci Maam Mor Anta Sali moom Sëñ Tuubaa ni ko suñ borom xamal na ni ma dama doon ñaan gan gu ma àndal liggéey bi suñ borom may na ma ko ci néeg Soxna Anta Ndiaye waaye yàlla digal na ma bindal ko téere loolu li nga koy dégg bariwul de yàlla digal na ma Sëñ Tuubaa kenn xamul loolu yàlla digal na ma bindal ko téere digal na la yow nga bindal ko téere yow suñu baay waaye digal na Sàmba Tukulóor Ka mu bindal ko téere kon Sëñ Tuubaa dafa mel ni yàlla da koo fayee maam Cheikh Anta digal na Sàmba Tukulóor Ka ak Maam Mor Anta Sali seen ñaari ndey bokk ndey baay soxna Géey Kan ak Anta Sali Kan digal na Sàmba Tukulóor Ka mu bindal ko téere mooy téere maam Cheikh Anta am na photo bu mu taxawee téere bi ci ndajoor mooy Maam Mor Anta Sali ci digg bi mooy Sëñ Tuubaa téere càmmoñ bi mooy Sàmba Tukulóor Ka sëñ bee wax ni suñ borom a ko digal loolu ngir mu wax ko Sëñ Mor Anta Sali kon kooku ku Sëñ Tuubaa fàggu la ngir mu bokk ci liggéey bi nekk koo xam ne nag taxawaayam ci yoonu murit wala taxawaayam ci wetu Sëñ Tuubaa mooy taxawaay ba nga xamee ni nag Abubakar Siddiq amoon na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax mooy ki njëkk a gëm mooy ki njëkk a topp Sëñ Tuubaa ci aw askanam ñu ko njëkk a topp Sëñ Tuubaa waaye ci côté koom-koom nekkoon comme ni nga ko waxee sànq ci introduction bi mu nekkoon entrepreneur waaye tamit ci wàllu mbay mu amoon ci taxawaay bu am solo waaw xam nga moom moo ëppoon lu muy mbay ci réew mi ndax dëkk yi mu sanc dafa bari fi mu amoon kër ci réew mi dafa bari li tax mu doon bay nag
sëriñ bee ko digaloon. li tax loolu mooy 1927 bi sëriñ bi demee wuy ji boromam dafa mboolem activité am yépp la arrêté daal di wax ni ki taxoon may def li may def nekkatu fi ci àddina waaye nag kon lépp lay dajale dem màkk àggale ànd ak Cheikh Amadou Fall ak sëñ Mbàkke Buso àggale yéene ji nekkoon koo xam ni comme li nga wax dem nañ ba 1919 ñu jël ko muy nit ki gën a riche ci Sénégal dégg nga mu sëñ Moussa Ka di ko nettali naan yaay ndimbalul réew mi ci atum bekkoor yaa daa dimbali baadoole ñi fi buur comme jamono yi buñ ne am na ñu gën a riche parmi les hommes moom jamono boobu bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo gënoon riche. moo gënoon a riche ci Sénégal moom Maam Cheikh Anta liggéey nag moo ko mayoon Sëñ Tuubaa moo ni rajawu jannati bila taati bi sunnatil maahi xurul yaati ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg àjjanay ëllëg da ngay nangoo jaamu te yàlla liggéey boobu ci mbay la woon ak ci mbay la woon ak ci entrepreneuriat li nga wax tabax kër ndar fu ne amoon na fay kër te kër yi la ko waraloon mooy da koo amoon def ko daaru teg fa oto ni képp murit bu bëgg a dikk Touba na nga ñëw siyaare si te bul fay décentraliser yoon wi moo ko njëkk a def d'accord wut kër def ko siège boo xam ni siège u murit la nekkoon koo xam ni tamit ci mbay mi dem na ci ba ñi fi nekkoon jamono jooju ci tubaab bi wax ni mooy ki ëpp lu mu mbay ci Sénégal mooy ki dàq bay ci Sénégal ba ñu bëgg koo takkal garaat moom mu ni garaat bi nga xam ni suñ borom takkal na ko boole kook Sëñ Tuubaa rek doy na ko sëkk mu doon taalibe bi Sëñ Tuubaa doon rakkam sës ci moom rek doon koo xam ni su ne la kan la sëñ bi njëkk a defar wane ko muy modèle bu ñëpp war a roy mooy Maam Cheikh Anta loolu yaakaar naa ni doy na garaat Maam Cheikh Anta Mbacke Gaawaan ak yoonu Murit. yoonu Murit ak taalibe yi. Maam Cheikh Anta yoonu Murit Maam Cheikh Anta moom la sëñ bi joxoñ ngir taalibe yi roy ko ndax xam nga nit ki xam nga ëppal ak yéesal dafa doy waar gis nga bëgg gu ànd ko xam ci réer rek la lay jëme boo bëggee dangaa war a xam ba noppi Maam Cheikh Anta nag ak yoonu Murit dafa nekkoon ko équilibré looloo waral sëñ bi def ko modèle bi njëkk ci yoonu Murit kon murit yëpp dañoo war a jàngaat Maam Cheikh Anta ngir roy ko ndax lan Maam Cheikh Anta mooy ki njëkk a jël ay salaire di ko wutal ay imam jël ay jàngalekatu alquran di leen wutal ay salaire mooy ki njëkk a jël njabootam ci Sénégal yóbbu leen ñu jàngi 1928 jël sëñ Moustapha Caytu ak sëriñ Alaaji Sam boole leen ak sëriñ Cheikhu Mbàkke yóbbu leen ñu jàngi te yonent bi alayhi salaam day wax ni xayrul umuri awsatuha wa afdalul umuri awsatuha d'accord mbir moo gis mu digg dóomu rek moo ci baax côté social mënu ñoo wax ci Maam Cheikh Anta Mbacke ci côté social mooy social amam teewdu woon waaw mu ngi Maam Cheikh Anta mooy social ndax ndimbalul Maam Cheikh Anta ak ni mu daan dimbalee doomu aadama yi doo gisee ku ne ci àddina sëñ Moussa Ka doo demee ci marsiyalam bi day wax jox na diw lii jox na diw lii jox na diw lii gis nga bi mu jëndee bata ceeb bi 1919 séddale ko réew mi bi ñu waxee dañuy fay bind bori ni ku ne day joxe lii ku ne day joxe lii bi tubaab bi dikkee bi wax ko dañu ko nee ko def naa ko addiyee Sëñ Tuubaa jox naa ko réew mépp addiyee Sëñ Tuubaa ndax sëriñ bi moo tax ma mën koo am kooku mooy social su ñuy wax social dëgg ngir dimbali nit doomu aadama yi modèle bi njëkk ci social ci yoonu murit mooy Maam Cheikh ndax mooy ndimbalul réew mi ci atum bekkoor moo daal dimbali baadoole ak ñi fi noonu la ko Sëñ Musaa Ka waxee lu ne yàggul njëkkam ci Sénégal c'est ça Daaru Salaam donc waaw Daaru Salaam programme bi moom la sëñ bi njëkk a sañ. Daaru Salaam mooy premier capitale mouridisme dëgg la suñu la waxee fan la sëñ Mourou Moussa ganee àddina neel Daaru Salaam fan la Cheikh Mamadou Fadal ganee àddina mooy Daaru Salaam premier capitale mouridisme neel Daaru Salaam dëkk bi sëñ Touba wax ni dama koo sanc ngir jaamu yàlla ak dundal sunna Yonent bi alayhi salaam mooy Daaru Salaam dëkk bi sëñ Touba wax ni képp kuñ fa denc sa yaram aramal la sawara mooy Daaru Salaam Daaru Salaam nekk fan ci côté Touba doo Mbàkke rek la nekk Mbacke soo ñëwee ba Mbàkke sëñ Fallu daana wax naan ku màggal si Touba te jaaroo Daaru Salaam daa mel ni nga dem Makka te jaaroo Madina Daaru Salaam amin bi daari fata Touba li maskani Daaru Salaam bi kamas fil Makka wal Madina Daaru Salaam day loo xame ni day dëkk boo xam ni dëkk la boo xamee ni dëkku barkeelu la mu mel ni tur boobu am na ci dëkk yu bari ci arab yi Daaru Salaam waaw Daaru Salaam mooy këru jàmm rek daaru mooy kër salaam mooy jàmm la maison de la paix. sëñ Touba bi mu ko sancee nag daa wax ni sancuma ko ngir dekkal sama cosaani maam wala sama dëkki maam dama koo sanc ngir jaamu yàlla ak yeesal sunna si Yonent bi mu ko sancee nag la wax ni li ma doon wut ci yàlla bi ma ko sancee laa ko am mooy Daaru Salaam fa la gisee Touba dëkk bi nag bi mu ko sancee
wax nañ ni juróom-ñeent fukki dong ak juróom-ñeent fukk loolu nag mooy ay seex ak ay góor yàlla yu sëñ Tuubaa tarbiya ba noppi bañ mat sëkk mu boole leen ak maam Cheikh Anta daal di dem sëñ Tuubaa kon responsabilité bi mu jox maam Cheikh Anta ci mbooloo boobu muy ndaw déedéet 18 ans la am 19 ans waaye nag mat gi da koo ëndaale ndax sëñ Tuubaa moom ay bëtam a gën a leer suñu bët xamam tamit nee na yàlla xamal na ko lépp lu nëbbu allamtani l-hayba hatta sirtu muntabihan anta al-alimu alladi allamta yàlla kon moom li muy xam ci matuk doomu aadama moom rek koy xam moom sëriñ bi kon ba mu xamee ni sëñ Gaawaan mii nag moom noppi na ci moom dafa teel kon nag kooku moo wane ni modèle bi nga xam ni moom la ñëpp war a roy joxoñ ko ñëpp mooy Cheikh Sidil Muxtaar mooy Njool Anta dafa xam nga nit bari na ci barkeel mooy bari tur aas am na ñu naan ko aas Njool Anta Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm borom gaawaan borom daaru salaam lu ne dégg ñu koy woowe loolu nag boobu dafa amoon njariñ ci nit ñi ndax ku am njariñ ci nit ñi ñoo lay bëgg ki gën a dof ci doomu aadama yi sama sëriñ bi ma doon jàngal nee na ma ki nga xam ni moom dof la xumur la moom mooy ki amul njariñ nit ñi bëgg ñu teg ko fenn kooku ab dof la moom sëñ Sidi Muxtaar bi nga xam ne mooy tur bi nga xam ni gis nañ sëñ Cheikh Awa Balla moom lañ ko tuddee waaw Cheikh yaa xafaare dunop moom lañ ko tuddee Cheikh Sidi Muxtaar mi moom lañ ko tuddee bari nay turandoo lool nag moom maam Cheikh Anta ndax man mii moom lañ ma tuddee ñeneen ak ñeneen moom lañ leen tuddee ñu baree Cheikh Anta Diop wooy juróom day Cheikh Anta Diop day lépp ci Serigne Mouhamadul Moustapha Ceytu Serigne Moustapha Ceytu mën na ni mooy doomi ndayam mooy léppam maam Cheikh Anta doon koo xam ni tamit dafa am lu am solo loo xam ne soxna si moom Cheikh Sidi Mokhtar da koo def te nit ñi ba tey duñ ko waxtaan mooy àggale yéene Serigne Touba ci Makkatal Mukarram gis nga bi muy dem Makka 1928 lu ne def na ko Serigne Moussa Ka nee na ñeent fukki nit la paasaaleen bi muy dem ci crise des années 30 ñeent fukki nit la paasaaleen en 1928 àggale yéene Cheikh Serigne Touba ànd ak Cheikh Mamadou Fadal Serigne Mbacke Bousso ànd ak alaaji Sëñ Tàkko doomam Serigne Mayoro Fall ànd ak alaaji Ibrahima Dia ànd ak ñu baree moo àggale yéene Serigne Touba ci Makka jëf fa jëf joo xam tamit jéggi na dayoo da nga mënu ko fab pavillon ba fa rasulillahi yut ko Serigne Touba andi kooku moo la wóoroon yonente bi alayhi salaatu salaam ca jamono jooju moo dem laaj ñaata lañ koy wecc ko mu dem wuti bu bees ñu jox ko ba ca newoon mu ni Sëñ Touba ko yeeyu dem la waroon maqaama Ibrahim mu jënd ko wuti bu bees ni sama mag gi ca Daarul Muxti moo ko yeewu jënd lami Fatimatu bintu yaa rasulillahi indi ko Daaru Salaam ca ngan nga la ko jox soxna may ka biir mi nga xam ne doomi Serigne Touba la te meññi Serigne Abou Mouhamed mii fa nekk di doomi Cheikh Mamadou Mamoun jox ko moom Cheikh Sidi Muxtaar kooku mooy maam Cheikh Anta bi nga xamee ne Seydi Hadji Malick nelaw na dëppook Alaaji Abdoulaye Niass moom la Serigne Touba yónni woon ca délégation bi moo ko jiite woon ànd ak Serigne Mbacke Bousso Serigne Mandom bi fukk lañ dégg nga sëñ Moussa Ka naan déglul ma wax la at ma Alaaji Malick mu siiw mu faatoo kooku moo di Salik keroog la Bamba woolu Cheikh Anta mu dem romb kër Boukounta def na fa teraanga joo xam ne jéggi na dayoo dégg nga Serigne Cheikh wax ko ay yoon naan damaa jàppoon ni Serigne Babacar danaan wax naan damaa jàppoon ni da ngeen di baax ni seen maam Cheikh Anta kooku ñëpp a ko nanguloon ndax lan dafa nekkoon ab jullit nekkoon koo xamee ni dafa équilibré ci lépp looloo waral sëñ bi defar ko dafa équilibré ci lépp fédérateur la waaw xam nga équilibré dafa baax ci doomu aadama waaye saa boo jàppee ni da ngaa war a ëpp nee naa la bëgg goo gis du ante ku xam ci réer la lay jëmee nit dafa war a xam bu baax a baax li muy bëgg ak fa mu jëm waaw màggal bi du Daaru Salaam kañ la ak programme bi ni muy tëddee waaw màggal gi moom mooy màggal goo xam ni fi la ko sëñ Touba fekk defal nañ ko sëñ Touba mu fekke ko ci Daaru Salaam la nga koy dégg àllarba lañ tàmbali njàngum alxuraan mi démb jàng nañ tey jàng nañ suba jàng nañ dimanche la ñuy tëj njàng mi tolloog 2 junni kaamil ak lu topp di ko jàng at mu nekk dañuy wax ni màggal Daaru Salaam ci la ñuy natt taw bi man leen alxuraan de muy lépp fu ñu ko jànge benn bi sax ñaan suñ borom wallu leen juróomi fan nag nga tegale ko daara yi nekk région de Diourbel ak Touba yépp dajaloo di fa jàng alxuraan ay limi kaamili alxuraan loolu mooy màggal Daaru Salaam ak bernde programme bi nag mooy suñu
su màggal gi desee ñeenti fan lañuy tàmbali njàngum alxuraan bi juróomeelu fan ba mooy màggal gi nag ren sëriñ bi daf cee dindi cérémonie wax na ni mbooleem autorité yëpp mu ngi leen ko yëgal waaye suñ ñëwee dañuy waxtaan rek daal di dem doon loo xam ne nee na ca cosaan la rek lam nekkoon muy bernde jàng alxuraan foofu la ko yemale loolu mooy màggal gi dimanche lay nekk nag dañ koy yendoo ba ngoon sëriñ mo Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii moo koy jiite gis ngeen daaw bi ne suba la màggal la fa ñëw ndax màggalu Daaru Salaam doomi sëriñ Touba yëpp ñoo ci daan teewal seen mooy màggal goo xam ni doomi sëriñ Saliou njurul daana nettali mu sëñ Abdou Lahad nee na bis bu màggal Daaru Salaam daan jotee nee na ay jamono sëriñ Saliou da daan bàyyi ba 2 heures ba suuf sedd guy mu woo ko nee na day ànd ak moom ba ci pinc ma dañuy julli fajar soo ko dem te kenn du ko xam ne day màggal goo xam ni lañ fay def ci alxuraan day dëkk boo xam ni dëkkub sëñ Touba la sëñ Touba def fa lam fa nekk du waa Daaru Salaam rek ko moom yoonu murit a bokk dëkk ba ndax dëkkub sëñ Touba la fa ne sëñ Touba ko fa def ba noppi bàyyee ko rakkam ji mu njëkk gërëm looloo waral la ñëpp ci war a ñëw waaye ñëpp war a découvrir dëkk ba ñëpp war a xam ni foofa suuf su yàlla may sëñ Touba la mooy kër gi sëñ Touba njëkk a am mooy fi murid yi njëkk a daje mooy premier capital mouridisme sëñ bi fa la gise Touba loolu mooy Daaru Salaam jërëjëf incha allah yàlla ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam ci invitation bi mu répondre jaajëfal nañ la bu baax a baax maam Cheikh Anta Samb incha allah di ñaan rek suñu borom yóbbu ñu ci màggal gi incha allah rabbi comme ni ñu koy defee rek saa su ne ñëpp fas yéene koo fekkee jërëjëf Fatou jox nañ la dig daje ni ki aljuma ji di ñëw beneen ci ay thème ci royukaay waaye tam ñu waxtaane beneen suñu maam d'accord incha allah ci beneen bi royukaay ci vendredi bii di ñëw incha allah dañuy dem daal di jëli bàkk bi dellu si waxtaane li nga xam ne moom moo di rubrique miroir de l'islam